Avis Sénégal di borom ginaar yu neex yi ñoo leen di gunge ci ndogu yu riche ak korité gu amul fenn ku ci bëgg wooteel gaaw 77 270 55 87 Avis Sénégal daal moo leen di may ndogu Baye Fall yi ak waa Kawsara Fall. Avis Sénégal vous souhaite un bon Ramadan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ربنا هب لي باقي الكوثر يمن الغيا وجوري كزري رجونا إلى النار فلجنات كوثر شريف كريم عند توبا وكوثر mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Kawsara Fall info tey jii nag ñu ngi fii ci njaareem ci kër Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady kër Cheikh Serif Alhassane Fall fii nga xamante ni fi la Cheikh Amdi Moustapha Fall Khady di toggee ndogi njaare bi tey jii ci alxames ci yor bi ñu fas yéene ànd ak yéen comme niñ ko ànde woon ajjuma bi ñu génn dara bañ leen rëcc lay xew fii ci ndog yi rawatina fii ci Kawsara Fall info fii ci buntu kër gi mi ngi ne yor bi nii lay mel jaaykat yi rek lañ gisagul ci mbedd yi xam naa ci kanam tuuti rek dinañ dugg ak yéen ci biir lépp loo xamante nii rek xeetoon ak wàllu liggéey bi des na leen ko andil kon nag ngeen topp scène bi dara du leen rëcc ci ndog yi moo xam si digg bëccëg gi bu ñuy jébbale addiyee nag yi des na ko topp ak bu ngoonee sikru laa bi des na ko topp ak wàllu lewetal bi des na ko topp ak xeetu comité organisation bi bépp liggéey boo xamante ne dina am ci biir kër gi rek des na leen ko toppal ba ci zikrullah Baye Fall kenn bi des na la ko toppal waxtaan Baye Moustapha Sekki des na leen ko toppal bu subaa jàmm nag ci waañ weeg yëpp rek des na leen ko toppal. bismillah maa ngi jóg sant di ñaan moo tax ma jóg kuñ dimbali moo war a jóg sant di wax jaajëfati bismillah maa ngi jóg sant di ñaan moo tax ma jóg kuñ dimbali moo war a jóg sant di wax jaajëfati cant ak ngërëm moo tax ma wax jaral na ma fay door a wax donnoy Serif moo tax ma wax Sëriñ Amdi Fall jaajëfati Sëriñ Amdi Fall donnoy Serif sigil nga Seex Asan Serif yaa tax ba jooyatun Serif wàcc nga Fall jaajëfati yaa doon Seex Serif bu wér yor ngor ga ak Pastef bu wér yal naan fi ak lool te wér wan nga nu yoon jaajëfati góor ak jigéen yow ko la xam ci jëf ndigal Faal la xam campagne loo ngir ko la xam yaa jar ne Fall jaajëfati baatum ndigal yaa ko ni cas lu sas rëy rëy Faal nga ni cas te yow mosoo booya lu sas yaa jar ne Fall jaajëfati doo jëf lu dul baatum ndigal samaam nga roy ci jëf ndigal ko aw saboor dun ko mbugal yaa jar ne Fall jaajëfati doo jëf lu dul baatum ndigal samaam nga roy ci jëf ndigal ku aw saboor dun ko mbugal yaa jar ne Fall jaajëfati kenn mësta gis nga jël saxaar baab abiyon deesu la xaar baatum ndigal ngay toog di xaar loo jëf ñi yem jaajëfati doo jëf di bàkku mel ni mbër Sëriñ Amdi Fall jaaxal nga bépp mbër sàkku ndigal dañ koo di bër te yaa ci man jaajëfati te yow jëfoo ngir ku ko gis lu jëf rëy rëy yow doo ko gis xeb ko waral ba doo ko gis Fall maa la naw jaajëfati sa jëf du rëy Fall ba nga te soxlawoo kenn di ko wax ñi mel ni man ñoo sob di wax
ngir seen cofeel jaajëfati jëfal nga mboolem ku fi woon xalifa yi toog ci jal bi woon ca waa kër Seex Bamba woon nee nan la fal jaajëfati Seex Abdulaay jàmbaar ja woon ku ñàkk ay caaxaan la woon yaa ko jëfal bam bég ni woon Sëriñ Amdi Xadi Fall jaajëfati Seex Abdulaay jàmbaar ja woon ku ñàkk ay caaxaan la woon yaa ko jëfal bam bég ni woon Sëriñ Amdi Fall jaajëfati Seex Abdulaay jàmbaar ja woon ku ñàkk ay caaxaan la woon yaa ko jëfal bam bég ni woon Sëriñ Amdi Xadi Fall jaajëfati jox la wataaki ñax boole mbégteeg yéene jurey te yow sax Fall say jëfërey Sëriñ Amdi Fall jaajëfati nga wut yeneen addiya Fall jël watagaak njaboot gi Fall joxaat ko doy loo ñaan ya Fall Sëriñ Amdi Xadi Fall jaajëfati amoon na ay nit yu ni siiw am ngërëm ca moom ba ni siiw watak alal ngir bëgg a siiw yaa gore Fall jaajëfati nee naa la jaajëf yoon yoon saxaar nga yow doo wàcc yoon te ko àndal teg ko ci yoon doo réeral kenn jaajëfati Seex Abdulaay Mbàkke ni diis Seex Jiili toog cay lii ka tiis nga dar ko ngir beñ yen bi diis Seex Amdi Fall jaajëfati Seex Jiili moo doon sunu imaam imaamu mboolem kuy imaam jël yen ba boole koog imaam sigal nga ko jaajëfati daf laa jox aw sas dal di dem nga sottal sas wa doora dem jébbal ko taawam doora dem Seex Saaliw jaajëfati xel koom du jëkk ja Faal jar na wax Faal lan fa def yow ñépp a ko wax sa ndox maak sa ñam wa ñépp a wax ni doy na Faal jaajëfati xel koom ju jëkk ja jar na wax Faal lan fa def ñépp a ko wax sa ndox maak sa ñam wa ñépp a wax ni doy na Faal jaajëfati daaray Daaru Salaam cey meloon nga jar na yim ni cey Seex Saaliw Mbàkke yim ni cey Sëriñ Amdi Xadi jaajëfati am na ñu noon la lii du kër daara la bul ko jàppe kër nga naa xamoo daara ki kër ndigal nga xam jaajëfati am na ñu noon la lii du kër daara la bul ko jàppe kër nga naan xamoo daara ki kër ndigal nga xam jaajëfati moo tax ba Seex Saaliw jëlaat këru njaarim daat lay joxaat daara ki kër la boolewaat joxaat la Faal jaajëfati moo tax ba Seex Saaliw mu xam lu Yàlla bind moo la xam saahir ak baatin moo la xam doyloo sa mbir jaajëfati moo tax ba Seex Saaliw mu xam lu Yàlla bind moo la xam saahir ak baatin moo la xam doyloo sa mbir jaajëfati
moo naw sa jëf jox la ndigal ca kër mag moom nga am ndigal ngir xam sa passeef ci ndigal yaa jëfati moo naw sa jëf jox la ndigal ca kër mag moom nga am ndigal ngir xam sa passeef ci ndigal yeesal nga ko jaajëfati boole ca tool bam am ca puut yeesal nga ko nay gën di buut ci sa njaboot ba kenn du fóot seen mbir ëllëg jaajëfati boole ca tool bam am ca puut yeesal nga ko nay gën di buut ci sa njaboot ba kenn du fóot seen mbir ëllëg jaajëfati jëfal nga Seex Saaliw bu wér mu bég Seex Bamba bég bu wér yàlla ak yoneen bég nan bu wér maam lamp bég jaajëfati jëfal nga Seex Saaliw bu wér mu bég Seex Bamba bég bu wér yàlla yoneen bég nan bu wér ma del si baamtuwaat sa jëf ca daaray xel koom jënga jëf ñanoon du kër xool la nga jëf yaa jébbale ñu yem jaajëfati ma del si baamtuwaat sa jëf ca daaray xel koom jënga jëf ñanoon du kër xool la nga jëf yaa jébbale ñu yem jaajëfati ma del si baamtuwaat sa jëf ca daaray xel koom jënga jëf ñanoon du kër xool la nga jëf yaa jébbal ñu yem jaajëfati moo tax ba Seex Saaliw jalaat kërum njaarim daat ñu joxaat daaraaki kër la boolewaat joxaat la fal jaajëfati moo tax ba Seex Saaliw jalaat kërum njaarim daat ñu joxaat daaraaki kër la boolewaat joxaat la fal jaajëfati def nga fa jàkka def fa mbaar bëggoon buy feex lu toog ci mbaar buur yàlla jël ko doy na waar ñoo ngi koy siyaar jaajëfati def nga fa jàkka def fa mbaar bëggoon buy feex lu toog ci mbaar buur yàlla jël ko doy na waar ñoo ngi ko siyaar jaajëfati sa yéene yàlla na ko matal mboolem jaboot ju jéppotal Cheikh Moustapha Salih jotal cantam ci yow jaajëfati sa yéene yàlla na ko matal mboolem jaboot ju jéppotal ba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké jotal cantam ci yow jaajëfati sa yéene yàlla na ko matal mboolem jaboot ju jéppotal ba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké jotal cantam ci yow jaajëfati say nagu faal ñépp ko xam sellal sakan gala ca xam lim ba ko def du neex a xam ndax doo ko wax jaajëfati say nagu faal ñépp ko xam sellal sakan gala ca xam lim ba ko def du neex a xam ndax doo ko wax jaajëfati tabaski jar naa yem sa mbir te duudu moo ko yem sa mbir yal na nga dolle def nu mbër nuy daan tanaa jaajëfati tabaski jar naa yem sa mbir te duudu moo ko yem sa mbir yal na nga dolle def nu mbër nuy daan tanaa jaajëfati Cheikh Amdi yem nga kuy murit Baay Faal la tax ñu naan murit gëm ak Pastef de mooy murit te yaa ci man jaajëfati Cheikh Amdi Faal
yéem nga kuy murit Baay Faal la tax ñu naan murit gëm ak Pastef de mooy murit te yaa ci man jaajëfati borom Daaru Bayre Faal yéem nga kuy murit Baay Faal la tax ñu naan murit jëf ak Pastef de mooy murit te yaa ci man jaajëfati Kawsara sant leen bu wér seen jëwriñ ja naw nan ko bu wér war ngeen a takkuwaat bu wér roy ko ta wax jaajëfati Kawsara sant leen bu wér Sëriñ Musaa Faal naw nan ko bu wér war ngeen a takkuwaat bu wér roy ko ta wax jaajëfati dawkat bu gaaw du wàcc yoon du jël kañaay ni jaar ci yoon ngeen am jëwriñ mo jaar ci yoon baraw na leen jaajëfati Seex Amdi Faal amoo moroom sa benn wecc ne juróom yàlla na yàlla sunu boroom bi xaar nga wér jaajëfati Seex Amdi Faal amoo moroom sa benn wecc ne juróom yàlla na yàlla sunu boroom bi xaar nga wér jaajëfati ma jóg tegtal ñu dox bëreer Sëriñ Amdi lamp la buy gindi kuréer ku ñëw mu fat ko jox ko reer coonoom ni mes jaajëfati xaste wu ma baa may sikkal keneen xanaa damay njukkal gor suñ defal de mooy njukkal ci ab sangam jaajëfati kii def ngir yàlla moom du wax gor suñ defal moo war a wax Sëriñ Amdi Faal lii mu def jar na wax moo tax ma wax jaajëfati yàlla nga doon maam Lamp Faal te ñu yàgg a gis Sëriñ Amdi Faal ngeen am ngërëm ca Lamp Faal tan am ko ci yéen jaajëfati yàlla nga doon maam Lamp Faal te ñu yàgg a gis Sëriñ Amdi Faal ngeen am ngërëm ca Lamp Faal ñu am ci yéen jaajëfati Sëriñ Amdi Faal waaju la xam sant ko war Faal maa la xam man sant naa maag ñi ma li tax mu demee ni coobare digal la ndigal la ndigal nag neen kala ko digal moo la fay jiitu jërëjëf baal amiin amiin ndimbalu yàlla daw si amiin jërëjëf baal Avis Sénégal di borom ginaar yu neex yi ñoo leen di gunge ci ndogu yu riche ak korité gu amul fenn ku ci bëgg wooteel gaaw 77 270 55 87 Avis Sénégal daal moo leen di may ndogu Baay Faal yi ak waa Kawsara Fall Avis Sénégal vous souhaite un bon Ramadan.